bul jëf ngir sa njëriñal bopp yow kenn na nga jëf loo xam ne da nga bëgg mu jëriñ adduna bépp ba boo fi jógee faatu dem àllaaxira nit ñi di si jëriñu njëriñ la di la fekk si comme boo doon dund ba faw mooy man bi du ñàkk annaka laa tamuutu abadan nit dañu ne alxarakatu baraka yëngu barke la moo tax Sëñ Tuubaa jàngale jëf di jëriñ bañ a nekk nit koo xam ne dañ lay gàddu di la wéyaale ngay wéy ci ñeneen ndax nit kooku barkeem lu néew lay doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom saxaaba yi dañoo tukki woon tukki bu sori bi nga xam ne ñu ngi ci tukki yëpp am waa ji farlu joo xam ne jaamu yàlla rek la doon def boole wu ci leneen bi mu dikkee ñu di ko nettali yonent bi mu ne leen ana kooko daan fegal ay aajoom kooko daan dimbali ñu ne ko ñun ñëpp kenn ku ci daan ko def mu ne leen yéen ñëpp a ko gën xam ne kon suñu borom bi mu bindee àdduna namul mu ràpp dafa bëgg bi mu joxee nit ñi kàttan ak xel ak ay loxo ak i tànk dafa bëgg ñu jëf li àdduna laaj waaye nag ñu jëf ko bàyyi xel ci ëllëg jëf ko ngir yàlla itam ngir bu ñuy jëriñ seen bopp ak bu ñuy jëriñ keneen it jëriñ loolu ngi na yàlla tax Sëñ Tuubaa dundal valeur yi nga xam ne ama am solo la te nit ñi woyofaloon ko doyadil ko ba fàtte ko ni mu def ci alquran ak bi mu dikkee ni mu ko fekk te ne waxtaan nañ ko ay yoon nekkul loo xam ne soxla na ñu di ci tardé mu doon nit koo xam ne dafa bokk ci néewi jamono yi nga xam ne jamono day ñëw nit ñi nga xam ne dañuy ñëw ci jamono lu néew léeg-léeg rek mu di moom kéemaan ci kéemaani suñu borom ni mu ko wax mais baana li kulli man lahu wilaaya kaw nil rabbil alamina aaya moo ko waxal boppam bu mu seetee lépp daal daanu gis ne moom royukaay la woon bu mag royukaay boo xam ne day àggale nit ki fa gën a sori ci baax day defar nit ki biir ak bitti addunaam ak alaxiraam ci biir ak ci bitti ci adduna ak ci alaxiraam ba nga xam ne du yëg lenn lu ko manqué du yëg lenn lu koy metti fenn wala muy rëccu lenn wala muy naqarlu lenn loolu mooy nit ku mat buñ boo déggee ñu ne al insanul kaamil mooy nit ku nga xam ne transcendé na maanaam féete na kaw yooyu yëpp ba nga xam ne amul dara loo xam ne teewam dana ko bëggloo wala ak ñàkk ko dana ko naqari wala mu di ko jàqloo wala mu di ko féete fenn ci wàllu xolam kon képp ku ko xamoon ni mu jëriñe woon ak ni mu yaree woon ñi mu dajeel noonu la bindee bàyyi fi lépp lu mu daan jëf yarit ay nit ñoo xam ne dafa bëggoon ñu toog fii ñoom it di yare ba faw ko defee day mujj peuple yépp am yar boobule ndax yàlla kenn la waaye yoon yi ci jëm nañu mu ngi toll ne nooy bindee fii kenn ku nekk ak sa méthode kenn ku nekk ak sa expérience Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ni nga xamee ne ci ñunu xamagun ci xutbul xaws yu mujj yu fés yi nga xam ne su borom woote loon na leen ba sant leen ko méthode dam wuute naag méthode yooyu yépp ni nga xam ne noonu la xutbul xaws bi fi bàyyee wird muy àggali bàyyee na ko fi wird ba noppi am yeneen méthode yoo xam ne leneen la voilà na fekk nit ki na ko xam te appliqué ko waaye nag jamono doy na waar wala fii tam rek da ngay waaru farlu gu sax jëkkanteeg sa diggu faatu dig kenn xamul fu mu toll mën na jege mën na sori waaye li gën a takku mooy nga fas ko muy lu jege nga njëkkanteeg moom pour def li la war lépp bu ëllëgee doo rëcc lépp loo xam ne bëgguloo dee fekk la ca ngay fexe ba boo koy defit na tuuti boo ko mun la bañ a def ndax ni ko si Ahmadou Bamba waxee nee na al mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu daa shawaghilin muxtarima day ñëw ci bette toujours day bette te lu bari dana faral di fekk koo xam ne borom mi soxla la yoo xam ne dox na diggante ma yàlla mu ne ko cërit mu dee te fekk soxlaam yooyu du leen matal te soxla yooyu doxoon na diggante ma jàmm la bu ñu seetee itam impactu mouridisme maanaam yoon wi nga xam ne si Ahmadou Bamba moo ko xotti dafa am lu ñu tubaab di wax fascination dafa am maanaam loo xam ne dafa rafet bay xëcc sa xol di xëcc sa xalaat nga di ko xalaat di ko xemmem bëgg ca dugg ba dugg ca nga xam ne day xëcc nit ñu bari ndax rafetaayam ndax wóoraayam dëggoom ak yombaayam ak gaawaayam gi muy gaaw a jox nit ki li mu soxla ak li muy wut bu fekkee ne dugg nga nag da nga gis ne li ngay jëkk a gis moom ittewoo gi mu ittewoo yar nit ñi te yarkat mooy lépp lu baax ngi ci yar lépp lu bon ngi ci ñàkk yaru nit ki libre lu ko neex def fu ko neex dem ku ko neex waxal ku ko neex àndal fu ko neex yenn fu ko neex fanaan yàqu-yàqu bu rëy ngoog ndax nit
dafa gàtt mun ma dugg ci yenn détails yépp seytaane ngi ci moom ci biiram malaakaa ngi ci biiram gaynde ngi ci biiram unda ngi ci biiram tilla ngi ci biiram jaani ñàngoor a ngi ci biiram mbaam xuuxa ngi ci biiram xaju ngóor buy gëddee ngi ci biiram lépp lu mu dimbalee ci cosaan yooyu rek day daal di fekki loola mel na loola de yar nag mooy tax mu mucc ci yooyu yëpp moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu farlu woon ci yar boo weddee loolu léegi ak ihmal bi am maanaam abandon maanaam démission bi nga xam ne moom la parents yi démissionné parents yi ak ñeneen yeneen kilifa yi nga jaar ci mbedd mi nga toujours rangooñ yu tàng sotti ko ci sa bët yi ndax am naqar ci ni xale yi mel benn nga yërëm leen wala nga mere leen boo gàttee xel mere leen ndax ni ñuy defee boo amee xel nga yërëm leen ndax daa loo xam ne lii dina leen dimbali gis nga ko amuñu kersa duñu rus duñu ragal duñu wormaal dara fi ñu war a sujjooteel dañuy saw dara jaru ko loolu xam ne na parents yi ak kilifa yi defatuñu dara bàyyi nañu xale yi nekk ñoom ci seen ittey bopp rek loolu nag dana indil parents yi seen bopp ak xale yi ëllëg gàcce bu rëy ak ñaawteef ak dox bu mag adduna ak alaxira jàngal Masaalikul Jinaan bi fi Amadou Bamba bind xale yi xam ngeen ne xale lu doyee di la te ku doyee di bu gisee lu ko xaw a yéem wala lu ko féete kaw wala lu mu ragal rek day dal di imiter day dal di roy loola te yi muy gis ci jamono ji di ko roy day tànn ya gën a ñaaw day tànn du roy sax même yéefar yi nga xam ne ñu civilisé lañ ñu sell lañ sax daf leen fay wàcc yéefar yi ñu gën a suufe ci yéefar yi seenu meleen di tegtale doye di xel ak suufe ak ñàkk maanaa ñooña la ñuy roy góor ak jigéen loolu moo taxoon Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu farlu woon ci yar woote jëme ci yar ba bind téere waxoon naa ne lépp lu mu gis ne nit ñi aajowoo nañ ko rek bind ci bu gën a yar génération yi mu daje ak génération yi ñëw ñëpp léegi nag bu amul ko yar day sol yére ñàkk kersa daal di rocciku ci buumu xel ak buumu diina dara dutu ko yeew dutu am dara dutu ko diggante nag dara bu ëllëgee mu daje li koy lor su dul woon ak yow man xiyaam su dul woon ak dee ku nekk jëf la la neex ngay jëf sa adduna neex moo ne da tax sax adduna neex ndax adduna moom yi ci nekk yëpp ñu koy waaral bari diina nag dëgg nit ki am diine sax ci xolam ni ko Sëñ Tuubaa xam ne mooy sopp mboolem mbindeef yi yàlla bind nga gën cee sopp nit diine lislaam nga yëg li ñuy yëg buñ amee naqar nga bokk ak ñoom buñ amee bànneex nga bokk ak ñoom ni ko xadis bi waxee mel ne jenn jëmm la nit ñi di cër yi képp koo xam ne ku sopp yàlla nga da nga sopp jaamam ñi ndax loo bëgg rek bëgg la ca aju ak la ca askanoo la mu kon ku bëgg suñu borom tabaraka wa taala bëgg jaamam ñi ngir moom da nga bëgg jaam ñi nag ngir moom doo dëkkal kenn fenn doone diw safara la jëm xamuloo ca dara ëllëg la te ëllëg yàlla rek ko xam xamuloo lu muy mujjee yow sa bopp itam bu rafet jot nga dëkkal sa bopp fenn àjjana wala feneen xamuloo looy mujjee xam la ne jàngale na wormaal mbindeef yépp rawatina nag mag ñi maanaam mag ci maanaa ak mag ci at diib dafa am bul ŋàññi kenn na nga jëflante ñëpp ak teggin ñi gën a rafet te lu nekk ngi ci doomu aadama yi xaritu yàlla ngi ci lépp ngi ci ak noonam kon na nga teey nee ñu xool sax borom kanamu borom xam-xam bu jëfee xam-xamam jaamu yàlla la sopp ko sopp yàlla la sëñ bi xamle ngëneel yi aju ci xel ngëneel yi aju ci xol xamle melo yi yàlla tagg xamle lii tax nit ki ruuxam rëy nafsiyaam rëy am maanaa lool borom tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha tabaraka wa taala yuhibbu maali lumuri wa yakrahu safsafaha yoon waaye safasifaha suñu borom dafa bëgg jëf yu rëy yi ak xalaat yu rëy yi ak melo yu rëy yi ak jikko yu rëy yi daal di sib yu xeebu yi yu ñàkk solo yi yu ñàkk maanaa yi nga xam ne jëmul fenn moo tax mu ne yaquudu xatiya al murid bil qaadiri al baaqi al murid muzaxzixan kulla marid ila siwa muallim ñetti xeet li ñuy tudde murid dafa am murid ak marid ak marirandoo